salaam mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal tey ñu ñëwaat di fàttaliwante ana kan moo war a nekk imam ak nan lañ koy tànnee moom imam maanaam qui doit être l'imam d'une mosquée et comment le choisir. di leen fàttaliwaat ne julli mbooloo maanaam si jàkka borom subhanahu wa taala da ko créé pour julli ñi gën a miinante gën a ànd parce que moom borom subhanahu wa taala wax na si alxuraan warka'u ma'a raaki'iin te julli mbooloo boobu foog mu am imam. léegi kan moo war a nekk imam boobu? pour nga nekk imam dafa am ay conditions fondamentales. imam dafa war a nekk góor, kon ku nekkut góor nekk jigéen wala nekk ku ngóona ngaana maanaam ko am ñaari cër mënul jiite ci juma mënul nekk imam. dafa war a nekk tamit moom imam boobu jullit, kon ku nekkut jullit nekk chrétien wala athée wala juif du mën a nekk imam. bokk na ci conditions yi imam dafa war a nekk muskallaf maanaam nekk mag. muskallaf nag am na ñu ne 18 ans la am na ñu ne 15 ans waaye tamit boo gisee karaw goo xam ne juddowaale yoo ko boobaa nekk nga muskallaf, kon xale mënut a jiite. bokk na ci conditions yi ba tey imam dafa war a wér maanaam warta nekk dof, imam dafa war a nekk nit njaay. ci conditions yi ba tey bu mujj bi mooy imam dafa war a nekk borom xam-xam bi nga xam ne su julli ji amee problème dina ko mun defar maanaam xam li nga xam ne julli bi mënta baax sans loolu comme alxuraan ak xam-xamu fiqh. képp ku roy ci imam dem ba ci yàgg xam ne jigéen la wala ngóor ngaana la wala dof la wala xale bu matagul muskallaf la wala yéeféer wala saay-saay boobaa sa julli day yàqu. waaye tamit sopp nañ ci imam ay caram mat sëkk maanaam bu mu nekk handicap. waaye nag lii xalaatu borom xam-xam yi la rek waaye bokkul ci condition yi. handicap mën na nekk imam waaye dañ ko sib. dañoo sib ba tey imam boo xam ne waa dëkkam bëgguñ ko su fekkee li ko waa dëkk ba bañee ci moom la. waaye sib nañ tamit doomu njaalo di jiite wala jaam wala ku ñu tàpp wala tamit ku ñu réeree ay mbiram maanaam ku ñu xamul fan la jógee. waaye nag ñoom ñii ma tudd ne dañ kaa sib mën nañ jiite ci naafila. waa mbokk yi nan lañu tànni imam boobu? premièrement ñu fàttali wante ne buur moo war a nekk imam ci dëkkam maanaam président wala gouverneur ñoo war a jiite fi ñu nekk su fekkee jàng nañ. waaye tamit borom kër moo war a jiite ci këram ak képp ku fa mën a ñëw su fekkee ne moom jàng na. waaye tamit bu ñu tànn imam dañuy xool ki nga xam ne moo gën a jàng xam-xamu fiq. su fekkee ne ñoom ñoo tolloo ci xam-xamu fiq ñu xool ki nga xam ne moo gën a mokkal xadis. suñ tollooyee ci xadis ñu xool ki nga xam ne moo gën a mokkal alxuraan. suñ tollooyee ci alxuraan ñu xool ki nga xam ne moo gën a gëm yàlla. buñ tollooyee foofu ba tey ñu xool ci ñoom ñaar kan moo gën a mag ci lislaam maanaam kan moo mag ci lislaam. buñ tollooyee ay at ñu xool ci ñoom ñaar kan moo gën a rafet maanaam kon imam buñ koy tànn buñ demee foofu dañu war a xool kan moo dàq ci ñoom ñaar waaw ndax ci la bokk lislaam dafa bëgg lu rafet. buñ tollooyee foofu ba tey dañu xool kan moo dàq sañse maanaam kan moo dàq sol lu rafet ndax imam warul nekk koo xam ne day nekk ci koñ bi di bëxër bëxëri rek. waaye nag jafe nañu ñëw ba fii te tànnuñ imam bi ñu romb fiqh romb xadis romb alxuraan romb gëm yàlla te tànnuñ kenn jafe na lool. waaw mbokk mi fii la vidéo bi yemoon yow mi seetaan bu fekkee abonné ko ci chaîne bi gaawal abonné nga partage nga like waaye tamit boo amee ay laaj nga def ko ci commentaire yi wasalaam.